سيدنا محمد في من جار يا مكرم مودي أصرف روح يا مرايب مودي سطيبون براوة باجر واقرا انت فملني رسول الله انتنا ندي yeren ci bi rek la ne mom lay daxé corni kuy sét yalla ba yam ci yeren ci bi de bié bo ngalal ba sax am do bi rek tudé ko maram muhammadur rasulullah la ilaha illallah ana ñi bëgg muhammadur rasulullah